mbokki internet ak téléspectateur yi nga xam ne yéenay seetaan NGT TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm yow miy seetaan suñu vidéo ñu ngi lay ñaan bu fekkee abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal nga mën koo gaaw jot mbokk yi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te ma ànd ak wér moom nag doon na amal benn déclaration ni ki sànq foofu ca Touba déclaration bi nag li ko waral mooy sécurité bi foofu ca dëkk ba ginnaaw bi nga xamante ni tegoon na ko ci loxol waa Safinatul Aman muy ñaawteef yi nga xam ne mi ngi dëkk di am ca dëkk boobu noonu ca dëppoowul ak dëkk ba ak borom dëkk ba la taxoon mu sos dëkk ba ak ñi nga xam ne ñoom la fa bàyyi daal jàpp nañ ni lu mel ni naan sàngara ak tuxumaag la nga xam ne mooy sàcc di am ca dëkk ba ñoo ko fa def di ko nëbbu te bu leen jàppee teg ñoom ay daan ginnaaw coow amoon na fa nag temps yëpp diggante Safinatul Aman ak askan woowu noonu ba sëriñ bi sax sàkk woon moom ci boppam sëriñ Modou Lo mi nga xam ñoom lañ ko dénkoon daal ñu téendeeguñ seen loxo ki tey yi nag amal na ndaje ak waa gendarmerie ak waa police foofu ca Touba ngir teg seen loxo lépp li nga xamante ni mooy sécurité bi foofu ca Touba daal léegi sëriñ Mountakha Mbacké moom la xamaloon sax sëriñ Modou Lo que ni sécurité bi moom mënul nekk ñaar léegi nag bés ni ki tey moom teg nañ ko ci loxol gendarmerie ak waa police ngir doxiinu dëkk boobu ak ni mu bëggee mu di ko doxee nga xam ni sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu mag bi nga xam ne moom moo sancoon dëkk boobu li taxoon mu sos ko mooy jaamu yàlla rek ba mu koy sos lu nekk daj na ko ngir taxawal loolu kon nag ñoom ñi nga xam ñoom la fa bàyyi daal war nañoo fas yéene sàmm li nga xamante ni mooy ndono loolu ñu leen bàyyil kon nag lépp li nga xamante ni ñoo ngi ko def ca dëkk boobu ca dëppawul ak sarti dëkk ba rek ñoom police ak gendarmerie teg nañ ko ci seen loxo. waaw moom sax ginnaaw loolu sax mi nga xam le ni moom waxtaanoon na ci ak kii di président de la république Macky Sall ginnaaw loolu tamit waxtaan na ci ak porte parole am Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre waaw ginnaaw loolu daal moo waraloon sax ndajam tey nii mu seqoon ko ak police ak gendarmerie ngir lépp li nga xam ne daal ñu ngi koy jëf ca dëkk boobu noonu te dëppoowul ak sarti dëkk ba daal ñu teg ci seen kaw ay daan ñoom ñi nga xam ñoo def loolu liggéey boobu nag teg nañ ko ci loxol police ak gendarmerie Serigne Mountakha Mbacké moo doon amal benn déclaration macha allah ni ki léegi nii yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla may ko wér Mbacké bala mu yàgg fi lool yàgg gunge njaboot gi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen di abonné wu fii ci NGT TV Sénégal jaa ngeen jëf